man dafa am benn jaaxle bu ma am rek ci complexe frigorifique yi nga xam ne moom la jokkoon defar. Xëy na ci la mooy ci 15 jours yu la bokk. Waaye depuis 2010 dañu defar benn complexe frigorifique benn néew jox ko ingénieur ñu defar ko. Bi ñu ko defaree ba pare daanaka mu des lu bari. Ñun ci commune bi ñun ñoo ko clôturé, ñun ñoo def ndox mi, ñoo jël gardien 2010 ba léegi di fay gardien bi mu ko mu di ko garder. Wante ba léegi gisuñu ci benn avancé. 2018 indien yi ñëw nañ fa defar courant bi essayé ya fa ba mu dox. Ñu ne ñu danañ fi dellu si ñeentaanu personnel bi nga xam ne dañ leen di formé pour ñu mun a fonctionné loo complexe bi. Ba léegi may wax ak yéen ingénieur yooyu gisatuñ neex. Complexe ba mu nga fa doxu ay machine nag boo leen defee installé ko ba pare mu war a liggéey te liggéeyul yàqu-yàqu ba cay am wax dëgg yàlla ci alal bi yem noonu doy na waa ñu bëgg loolu ngeen jàpp ci bu baax parce que population ba soxla nañ ko. Ba ca topp dañoo jël dañ ñu jox ay facture sénégalais ñu war di ko fay te ñun fonctionné wu mais dañoo mujj obligé ne ñun il faut que ñu résilier contrat bi am ak sénégalais parce que mënuñu fay facture yoo xam ne wax dëgg yàlla utiliser wuñu ko amul benn rendement boo xam ne complexe bi ñun ñu koy indil ñu ciy fay facture di fay gardien wax dëgg yàlla loolu métti na te finalement complexe yooyu dañuy mujj yàq. Léegi nag ñu lay ñaan monsieur le ministre ngeen taxaw ci jàppale ñu ci ñu ñëw defar ñu formation bi ñun tànn nañ ñi ñu waxoon ñu am qualification tànn nañ leen ba teg leen di leen xaar mais jusqu' à présent suñu kenn. Xëy na nag 2019 bi Covid bi 2020 bi Covid bi moo tax waaye 2019 bi jaar na fi kon nag ñu ngeen jàpp ci bu baax parce que nag wax dëgg yàlla alal ji em noonu kenn du ko def ci dëkk ba pare bàyyi ko muy yàqu loolu la amoon duma ciy wax di leen gërëm di leen sant ba